asalaamaaleykum mbokk internetu KHASS TV maa ngi leen di nuyu di leen ziare di kontaan ci janowaat ak yéen ñi nga xam ne saa su ne yéenay bëgg li nga xam ne moo di KHASS TV di ziar bu baax a baax sama caméraman TABASKI Mali di ziar bu baax a baax sama mag sama xarit Ajaratu Mira Diop di ziar sama DG Cheikh Diop moom mi nga xam ne saa suñuy dem rek day daal di taal otoom daal di ñuy wàccee ñu daal di Diop door suñu waar da baax nag tey ñi ngi fi nga xam ne moo di marché Dior li ñuy waxtaanee mooy li jëm ci wàllu cheveux ndax ku ne xam na ni tabaski bi li ci des ayu bés dong la bareetul looloo waral ma wàcc ci terrain bi fas yéene dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay cheveux yi ma fas yéene sekk ak ñoom waxtaan ndax ku ne xam na ne nag tabaski bii ren dafa tombeek li nga xam ne moo di corona xaalis amul ci dëkk bi est-ce que cheveux ren mi ngi dox ak prix fan la toll ak clients yi ndax ñi ngi ñëw di jënd si li nga xamante ni moo di cheveux ak jaaykatu cheveux yan jafe-jafe la ñu nekkee ci jamonoy ji nga xamante ni tabaski bi jub si la ba noppi li ci des bareetul acca da baax nañu daal di dem ba daal di sekk ak waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay cheveux yi acca da baax soxna si maa ngi lay fay soxna si baa yaa ngi si jàmm ça alhamdulilah Alima laa tudd ñi nga fekk fii si marché Dior ci cosmétique bi gis nañ ni nag cheveux moo wër cosmétique bi lépp yow lan nga jënd si woon ci marché bi cheveux la waaw cheveux lañu doon wut si mais xam nga ne corona bi y a rien dafa metti xaalis amul donc liñ doon jënd ci tab korité bi lim ci fekk sax fekk ko ci comprendre nga korité bi sax dafa metti woon tabaski bi tamit dafa metti liñ amoon amatuñ ko dara duggul dara génnul jaaykat yi sax jaayatuñu ñun tam dañuy jaay mais li ñu doon jaay yëpp jaayatuñ ko donc dafay mujjee metti tey ji boo naxoon jënd budget 100 000 francs yaa ngi xalaat loo lekk xar boo jënd yére boo sol donc yaa yaa metti na trop. pour l'instant moom xale yi amuñu xaalis xam naa ne dëkk bi dafa xaw a doy waar daal waaye nag ñu ngi jéem ndànk nag parce que am na ñoo xam dañu ko defoon condamné depuis daaw jëmale ko ren ñooñu moom mënuñu ko ñàkk jënd moom ak ñenn ñi nga xam ne aussi seen xew moom lu métti métti moom seen xew dinañ takk sa moom loolu daal xanaa ñooñu waaw. jamono yi ñu toll nii naka la liggéey bi demee. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax nag ndaxte af nay jamono ci ginnaaw dafa métti woon trop boo ko comparé ak léegi da ngay sant yàlla bu baax ndax jamono yi la si ginnaaw ñu lay limité sa heure limité sa lépp léegi nag su demee ba yàlla def la nga mën a ubbi suba ba ngoon loolu sant yàlla la ci loolu muy benn. deuxièmement bi njaay mi it wax dëgg yàlla métti woon na trop mais gën naay tane tuuti ndax jamono yi couvre-feu beeg yooyu boobu jaay moom vraiment moom ku la wax dëgg rek métti woon na trop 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 waaye nag léegi moom même boo jaaylut nit ñi nga xaw a jot seen bopp ndànk-ndànk daal waaw. safu moom am naa ci yëpp mais nag frisé moo gën a dox tuuti parce que moo gën a dox frisé naa daa gën a yomb tuuti rek wala mu gën a rafet ci jigéen ñi daal mais moo gën a dox tuuti daal. d'accord est-ce que mos nga jaay nit cheveux mu dem ba yàgg daal di ñëwaat li nga ma jaay neex moo suwaat dafa gaaw a yàqu est-ce que amoo ci anecdote ci yooyu. non loolu moom dalagul ma ci safu wax dëgg yàlla. dalagul ma moom. est-ce que marchandise yi nga xamante ni moo waroon ñëw ci xeetu cheveux yëpp ñëw na par rapport ak frontière yu bari yi nga xam ne tëj nañ ko. non non yëpp ñëwul. yëpp ñëwul am na yu tax. maanaam bépp bagage ak li war a ñëw lépp ñëwut. corona bi dafa ñëw ànd ak ab balaa ndax xaalis amatul ci réew mi cheveux di jar 300000 dem di 400000 dem ba 450000 ndax xale jigéen ñi ni nga xamante ne noonu lañ ko daan defee bu njëkk ñu ngi koy defee noonu ci tabaski 2020. déedéet léegi moom jëndatuñ yu kii yooyu moom jëndatuñ yu seer yooyu moom léegi kay ay cheveux 100000 ay 150000 la ñuy jënd waaye cheveux 400000 300000 moom léegi jëndatuñ ko moom léegi ñu bëri sax daan teg frontal sax léegi daanaka clôture la ñuy jënd seen ñaari bul def clôture dem seen yoon waaye ay frontal yi ak 360 sax léegi presque moom kii duñ ko léegi daal moom. duñ jënd dañuy redoubler rek góorgóorlu rek delluwaat mbuum sa moy ba déwén rek ba yàlla ñëwaat xëy na feebar bi yàlla dañ ko teggi léegi incha allah waaw. est-ce que loolu yomb na en tant que jigéen tey nga taxaw ne de waaw dama koy mën est-ce que loolu yomb na parce que jigéen ñu ci bëri mënuñu comprendre loolu bu ñu ko amul tamit dinañ ko ñafe fexe ba am ko est-ce que loolu yomb na nga muñ ko. dinañ ko muñ boo muñul duñ la ko joxte ndax ña la ko daan jox joxatuñ la ko donc di nga muñ t'as pas le choix dañuy muñ. yow yan xeetu cheveux nga gën a taamu frisé bi wala frontal wala clôture lan nga ci gën a taamu. nañ jàpp ci frisé bi rek moo gën a yomb waaw buñ ko mënee am rek am ko buñ ko mënul am tamit xaar leneen. safu bi daan nañ ñëw ci paquet nga xam ne danaa neex a jaay danga daan am dara mais yooyu ñëwut léegi takk bi rek moo ñëw nànk. loolu indiwul benn gàllankoor ci seen liggéey. ok bu baax sax indi na gàllankoor moom. xale jigéen ñi taamu cheveux bi bàyyi synthétique bi. waaw parce que cheveux moo gën a baax qualité te synthétique boo ko takkee naaj bi da ciy jàpp ak yooyu xam nga tàngaay bi da ciy attiré waaw. yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax ci jamonoy corona bi parce que ku ne xam na ne xaalis amul instant bii nii ndax yow say clients ñi ngi ñëw di jënd si. ñu ngi ñëw nànk-nànk rek moom waaw peut-être nag bu ñu gënee jub si tabaski bi xam naa ñuy gën a ñëw.
waaw. ñaata ngay wàccaale par bés. ah nànk rek par rapport ak li ñu doon wàccaale avant corona bi di ñëw waaw ñu ngi sant yàlla moom. ku ne xam na ni yaa ngi ci biti est-ce que doo am benn jafe-jafe fii nga xam ne fi nga toogee di jaay. ankay parce que marché bi ni mu daan demee ak léegi bokkul parce que léegi kalandoo yi dañuy ñëw dugg ji fi ñuy jaay jee heure bi duñ ñu bàyyi ñu lan dañuy bàyyi ay vers 17 heures yooyu ñuy soog a commencé lal waaw. ay sàcc duñ la sonal fii. ah sàcc de moom gisaguma ko moom ba ma dalee jaay ba tey moom gisuma fi sàcc moom sérieusement. jox suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni tey ji bëgg nañ ko te mënuñu ko am te mi ngi leen di jaral lu nekk. bu mu leen ko jaral ndax benn fan la boo añee dem ngay tëdd nelaw suba ñu nekkaat ci beneen bés donc tabaski bi day jeex nañ xaar leneen rek xëy na lii léegi mu jeex après leneen ñëw lii ñëwee dàq du noonu maa ngi leen di jaajëfal ma leen